Salam alaikum mesdames et messieurs, très chers amis internautes, bonjour, bienvenue sur votre nouveau numéro LOY JOB. Tay nak ñu am ben invité bu spécial. Elle répond sous le nom de Fama Mbengue. Sans pour autant tarder, dañuy dem légui ñu gissé ak mom commencer ak son émission. Légui. Je vous l'avais promis, la voici la charmante demoiselle Fama Mbengue. Fama, bonjour. Bonjour, boss. ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi nga dalal. maa ngi lay delloo ziar Mbol di la dalal tamit di kontaan ñëw bi ngeen ñëw fii seet si ma maa ngi ciy kontaan bu baax daal. kan mooy Fama Mbengue au juste. Fama Mbengue doomu Lougartois la nekk Lougartoise ñëw fii nii di fi liggéey nekk fi xale di xoslu di liggéey ba am fi place. di doomu njàmbur daal ba pare fier ci waaw. mu mel ne Fama elle est reconnue dans le milieu du showbiz ba tax na am na ñoo xam ne sax bu ñuy xewle te woowuñu Fama seen xew du neex Fama ban secret nga am ba tax gars yi jox la confiance boobu. non gëm-gëm rek xam nga affaire yi moom da ngay gëm sa bopp Mbool gëm sama bopp xam ne lii dama ko bëgg te dama moom laa choisir daal ma gëm ko mu nekk sama objectif nekk sama choix aussi. secret boobu moo ci nekk ngëm-ngëm daal waaw. Fama kañ nga commencé ban année nga commencé ubbi sa boutique tuddee ko Mafa Shop et pourquoi Mafa. Mafa Shop sama tur la en fait Fama la ñu inversé ko mu nekk Mafa ma yokk ci shop bi mu nekk Mafa Shop boobaa léegi nag ça fait 5 ans 5 ans. Fama ñu bëggoon a xam kan moo financé lii ndax sa propre moyen am na ñoo xam ne sax nee nañ sa copain moo la financé pour nga ubbi boutique bi bëggoon nañ nga leeral ñu ci loolu aussi. waaw en fait c'est que xam nga Louga moom wax rek la ñuy def ki toog deful dara kooku la ñuy bàyyi mais kiy liggéey ñu xëy gis ko mu am jom xam nga chaque jour ñu bëgg ko daaneel daal bëgg mu bàyyi lu ne lañ koy waxal man lu ne lay dégg mais man sama yaay ak sama papa ñoom dañuy voyager am jom loolu di liggéey. ma ñëw fekk leen ci nag ñu jàppale ma taxaw ma sama yaay jàppale ma dooleel ma ba pare Fama xëy na dañoo xëy gis ko mu ibbi boutique mais Fama si marchand ambulant la njëkkee waaw dama daan jël samay bijoux di wër di ko jaay di ko dajale ba mu mat sama yaay jàppale ma am sama boutique xam nga am jom loolu di liggéey nag ñu ne copain moo ko financé mais loolu yëpp xam nga rek Louga moom yaa ma gën a xam. dañuy wax rek mais noonu la demee. Justement en parlant de voyage ñoo ngi gis ni yaa ngi circuler aéroport par aéroport di voyager un peu partout dans le monde lan mooy origine voyage yooyu. waaw xëy na xam nga nit ku nekk da ngay bëgg avancer parce que ku sañoon tey jii la nit di dem di indi di la ko jaay yow ngay dem di ko wutal sa bopp xam nga loolu moo tax may dem di wuti di indi comme ñëpp ndax loolu la ñëpp di rêver koo gis mu yor boutique bu sañoon day dugg ci avion yi dem wuti lañ koy jaayaat. mu koy jaay waaw loolu kese la. Fama ñu gis ni jamono ji Louga ñu fi ubbi ay boutique prêt-à-porter bari na comment tu réussis à gérer concurrence boobu noonu. non xam nga c'est que boutique tant que yaa ngi def sa bopp ni da ngay concurrence doo ci génn da ngay liggéey ndax say client ak say cliente. loolu sa secret la. sama secret la damay liggéey te xooluma ni man diw mi ngi concurrence ak man wala man def naa lii diw kat dem na def. copier-coller ko daal loolu yëpp xooluma ko damay liggéey defuma sama bopp ni damay concurrence malgré concurrence bi moom mi ngi fi mais gëwuma ko waaw gëwuma ko. léegi par rapport ak say clients nan ngay def ba gagner seen confiance parce que am na ñu bari ñoo xam ne nii dañ naan ñii dañuy préférer Mafa Shop ñii préférer beneen léegi lan ngay def yow ba say clients yi nga xam ne nii fidèle nañ à yow nan ngay def ba téye leen ba nga xam ne nii bu ñu ñëwee wala ñu gis leneen sax fii la ñuy préférer ñëw duñ dem feneen. xam nga loolu nag lan moo ko waral dama leen di indil ay bagages yu raar yu am classe ndax xam nga clients yi moom boo leen bëggee téye da ngay bëgg ci li ñu bëgg rek nga topp leen ci. ba pare tamit nga oyof yaatu mën a muñ surtout loolu dong la man damay dem uti ay bagages yu raar yoo xam ne man samay bagage dina ma leen man lii am naa ko te kii amu ko donc samay cliente dañuy obligé ñëw ci man parce que bagage yu raar laa leen di andil loolu moo tax.
Fama ñu bëggoon la laaj yan pays ngay ëpp li ngay faral di voyager à l'extérieur quoi. waaw man nag Chine laa demagul ak Dubaï bëgg a demaat nag feneen a feneen mais xam nga rek ak Covid bi. mais nag Fama Chine cher na de. waaw wax ñu secret bi waxuñu nan nga def ba dem Chine parce que loolu aussi gars yi soxla nañ koo xam. waaw déggoo li ma la loolu yëpp liggéey moo koy maye. liggéey moo ko maye de waaw. liggéey Fama Chine cher na. bon liggéey rek gis nga boo gëmee sa bopp. fu raw Chine sax di nga fa dem. gëm-gëm ak liggéey loo gis liggéey moo koy maye nelaw mayewu ko de. waaw kay gëm sa bopp rek. Fama lan mooy say projet à l'avenir. ndax néew ma ni da ngay rester fii rek Mafa Shop wala da ngay amoo yeneen projet yoo xam ne nii taxaw nga pour bëgg koo réaliser à l'avenir. ah bien sûr am naa yeneen projet moom bu ma sañoon moom du ma yem fii. comme ban genre. non loolu lu ñëwagul la wante xam nga lu sotti am borom. mais dañ ciy ñamal gars yi tuuti. ah déedéet. doo si ñamal gars yi tuuti ndax ñu xam. non loolu moom nañ ko bàyyi noonu rek incha allah. mais Fama nag dafa mel ne da ngaa nekk nit koo xam ne da ngaa bari coow. dëgg la moom loolu moom dëgg la wax dëgg yàlla man mii sax damaa jaaxal mbool. waaw parce que ay jamono déggoon naa fi ay cas Fama fii Fama réseaux sociaux yi Fama léeg-léeg mën nga ñëw leeral tuuti ci loolu parce que am na ñu bari ñoo xam ne yàkkamti na ñoo xam loolu quoi. waaw loolu nag en fait aw ma woon habitude sax di si wax parce que nekk na loo xam ne man dama naan xëy na jaar-jaar la te loo gis da lay servir leçon yaa ngi dégg mais dama gis ni. c'est que problème yooyu bu mu amee ba jàll dama si gis ni nit si yàlla su la tegee yenn nattu yi nga gëm ko da ngay avancer parce que man bi ma dundee genre yooyu noonu bi ma si jógee si laa commencé voyager commencé sama njaay mi gën a dox macha allah sama clients yi tamit bàyyiwuñ ma sama clients yi ñëpp ñëw xam nga mu nekkoon nag lu metti trop loo xam ne ma sama àdduna duma ko fàtte mukk waaw duma ko fàtte mukk parce que ba ma liggéeyagul defuma dara. toog suñu kër kenn tudd ma bi ma commencé liggéey la ma commencé indil ay coow ay wax mais loolu yëpp dama koy sante yàlla parce que fu ma munti nekk rek bu ma déggee ni waxal nañ ma dara mu leer ma ne defuma ko damay jàpp ba set ñaan yàlla teg lépp ci loxoy yàlla ndax moom rek moom mooy buur wax ji nag moom bari na trop. mais est-ce que loolu psychologiquement travail la woon par rapport ak sa liggéey par rapport ak say voyages et genre. ah bien sûr parce que xam nga boo xamul wax nga xëy rek wax bu metti daal sa kaw xam nga ñu sosal la waxal la loo xam ne yow ñi la ko waxal sax ñoom xam nañ ni lii amul yaa ngi dégg muy lu metti trop parce que da ngay dox sax nit du la xoolee bët boo xam ne yow après danga naan man kii li mu may wax nga gis nit jóge fee wàlli bañ la te defoo ko dara billaahi loolu yëpp man nag dund naa ko fi ba nii am naa si ñu bari ñoo xam ne dama leen di romb sax dañ may xool bët boo xam ne damay xam ne ñii dañ may xoolee yenn bët yi daal damay wéet jooy ndax damay am lu ma naqari parce que liñ ñii damay xam ne man lii ñii dañ ma ko sosal daal du loo xam ne def naa ko mu metti ma trop nag waaw mais dama koy sante yàlla parce que terewul yàqu dara sama liggéey maa ngi avancé maa ngi sant yàlla te ñi may waxal ñëpp kenn rawaguma ci. dégg loolu. ok. loolu la nag moo tax moo amul problème daal kuy liggéey mooy dégg waaw loolu la nag. waaw nee na waa kay ñoo ko déggandoo leneen li ma la bëggoo laaj mooy lan ngay wax jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi fi au lieu que ñu daan seen doole mais ñuy xaar góor di leen jox wala genre quoi en fait. ah man de wax dëgg yàlla man loolu xam nga laa ci xam te ku may conseillé dama lay conseillé nga liggéey parce que xale góor yi léegi nii mënuñu dëkk ci di la defal. yaa ngi dëgg te ku ñu defal tey benn yoon ñaari yoon ñetti yoon dañuy génnaat di ko wax parce que tamit nit danga war a gëm sa bopp liggéey te léegi ñëpp a ngi liggéey toogaay amul solo ndax nga foo fekk ku toog deful dara ñooñu ñooy toog di kaa ñooy wax ñooy sos dégg nga lii ay yow li xew démb barki démb lii di wax di expliquer mais gis nga ñiy liggéey amuñu jot boobu billaahi doo leen dégg ci wax doo leen dégg ci ay kaa bi démb bi ay kaawu barki démb bi moo tax jigéen bu ma gisee man jigéen bu toog defoo dara ak ñun suñu dëkk bi gis nga ni mu mel. ah metti na negam ñi nga xam ne dañoo yor seen place di liggéey la ñuy waxal waxuma la ñu liggéeyul ah kon kay man bu ma sañoon dox digg yàlla ku ma gis même bu dee da ngay jël sa mbuus sax di xëy di liggéey di nga ko def billaahi. des fois ay jigéen duñ ñëw wala ay jongo ma ñëw
am xew wala dara yoruñu xaalis mais bëgg nañoo mel ne ni bëgg nañ seen morom di leen gis di leen wax que ni yaa ngi si dara wala genre des fois doo gis ñu ñëw di la habiller juste pour dem soirée wala pour dem benn xew après ñëw delloo la ko Fama waxal rek. waaw loolu du si jàkk des fois loolu day am. mais loolu est-ce que amul leen loo xam ne nii dina ko yàq par rapport ak sa liggéey. non man nag c'est que xam nga ay àbbante yére yii nii man bugguma ko man parce que man sama yaay sax buggul loolu daf ma koy tere man su ma amee soo ñëwee àbb ma su fekkee lu ma soxlawul la dama la koy may mais ay àbbante yére yii nii man bugguma ko parce que day indi ay détails rek ay wax yu sew dong la lay indi mooy loolu. waaw kon mu ngi noonu leeral na lépp yaakaar naa mais li ma koy laajaat loolu amoon na ma solo sax ndax man mii sax dama koo soxla pour laaj ko Fama est-ce que tu es mariée. pas encore. pourquoi loolu. waa xëy na ndogalu yàlla la léegi rek incha allah defal ñaan bool. Fama moom mën naa def ñaan waaye aussi tamit loolu da ngay leeral ñi seetaan parce que lu ñoo am na ñoo xam ne soxla nañ ko xam naa ñoom Papa Lass xam na li may wax. du dëgg. Papa Lass dafa mën a tooñ. Papa Lass xam na li may wax. waa gis nga ne Fama moom marié gul mais nag je suis en couple. kon gars yi ñi nga xam ne yaakaaroon nañ pour ñëw jàpp leen Fama elle est en couple quoi ngeen xam stand by rek ba beneen du dëgg. mi ngi noonu mais ban genre jëkkër nga bëgg. man Baye Fall rek ku jullite ku ma bëgg te bañ a dégg ci man dara bañ a déglu daal maanaam noonu yi parce que Louga du ñu mën a wax mboolu. mën a yàq diggante man ki ma nekk. ay suñu dëkk bi. mais nag man heureusement man ki ma nekkal comprendre na ma te bëgg na ma rek te yàlla tax wax dëgg yàlla bëgg na ma te moo man daal mën naa ne sax moo indi coow li daal. coow li moom. bëgg bi ma bëgg daal moo leen jaaxal daal. waaw kooku kana. jox tur bi. Fama baaxee ñu tur bi. déedéet xale yi dañ koy nangu kon. Fama ñamal ñu tur bi. oui mbool bàyyil mu sedd rek. mais daal kooku il est compréhensif. waaw wax dëgg yàlla moom il est très compréhensif moom comprendre na ma ci côté bépp daal. waaw dëgg yàlla man daal tax na man ñëw ma benn marié. c'est loolu dégg nga loolu. waaw. Fama lan ngay tàggatoo. xanaa nag di leen gërëm yéen parce que li ngeen def nii su leen neexoon du leen ko def stv.com waaw ngeen ñëw fii xam nga waxtaan ak man ba pare en plus sooru nekk nit ku baax daf may conseiller xam nga di waxtaan ak man di ma jox ay conseils yu baax ma leen di ñaanal nag seen li ngeen def yàlla na jëm kanam yàlla may leen ci ay ëpp nag. waaw maa ngi remercier nag sama clients yi ak sama clientes yi di remercier sama xarit yi nga xam ne ñoo fi ñëw di remercier sama ñëpp daal maa ngi leen di remercier parce que fii nit ku la jàpp te yàlla tax kooku am moo fayam daal di remercier sama sœur bi nekk fii di ma jàppale soxna ak sama frère bi nga xam ne man ak moom dañoo yàgg ba may commencé la woon muy Abdou ñëpp xam maa ngi moom maa ngi koy remercier di sant sama yaay bu baax a baax jàppale na ma trop. ci les moments. Elles sont à remercier. billaay lu ma am sama yaay la mboolu moo ma jàppale moo ma taxaw moo ma yërëm fu ma amee lu ma naqari des fois damay ñëw marché sax nit dana xuloo ak man nit xuloo naa ak man taxaw fii sax jiñ ma càgga. billaay fii ci Louga. fii dama càgga nga ma wàcc dem suñu kër jooy ba bëgg a dee sama yaay mënu ma noppil man mii la jur xam naa la bu baax kon buñ la waxee ay baatu càgga baru la sax déranger xam nga defal ma daal xelil ma defalal ma meew ma naan fàtte ko te bu du woon loolu tey jii xam nga nit ñi dangay dem tollu fam danga naan est-ce que du man sama yaay rek bu ma bëgg parce que moo lay toppatoo moo lay taxaw moo lay jàppale moo tax man aw ma fayam daal sama yaay Mariam Ndiaye yal na ko yàlla may gudd fan ba mu yóbbu ko Màkka. amiin mais Fama dafa mel ni ñiy yàq sa der bi bari na de. bari na mbool billaay. mais pourquoi loolu. man comprendre ma man damay toog ba si yàgg ma ne man lan laa def fi yàlla. man lan la man xawma billaay te man xoolal ku ma gisul sama place gisoo ma suñu kër est-ce que da ngeen dox ba gis ma. déedéet man mii des fois noonu laa lay nammee. man de du ma dem fenn waaye ak maa bari noonu te man xawma lu tax ñu bañ ma ba laaj ko sawur xëy na dina la ci wax dara. sawur après naa jël hors antenne. laaj la jaaxle naa wax dëgg yàlla mbool man niñ ma bañee nii man daal doy na waar de te man ak maa baax. maa baax daal. dëgg la kay dafa baax kay. voilà mi ngi noonu donc l'émission tire à sa fin c'était Fama Mbengue vraiment
ñu waxtaanee lu bëree vraiment di kontaan ci moom vraiment ñi bëggoon a xam lépp mi ngi noonu donc ñu leen jox dig daje. beneen numéro ci seen émission Looy Job xaar leen ko léegi ñu indi leen ak yeneen métier indi leen ak yeneen forme juste pour vous servir et vous ravir donc gars yi. Mesdames et messieurs, très chers amis internautes, bonjour, bienvenue sur votre nouveau numéro LOY JOB. Tey nag ñu am benn invité bu spécial. Elle répond sous le nom de Fama Mbengue. Sans pour autant tarder dañuy dem léegi ñu gisee ak moom commencer ak suñu émission léegi.